sëñ adi sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara sëñ adi sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara sëñ adi sama may sunu mbër baay yow lanu yaakaar fii yow lanu yaakaar fee yow lanu yaakaar abadan mbooloom sëriñ Baara mi ñoo dellu siyaat teewaat fii ci sa kanam ni ñu koy defee at mu ne di ñaan itam ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine nga yàgg a nekk ci sunu kanam ñu yàgg a nekk ci sa gannaaw ñu lay ñaanalit fan wu gudd lool te ànd ak wér di la ñaanal liggéey bii li nga ci yéene nga am ci lu kawe sa njort damay wax ni lu baax mun la weesu rekk lu baax yow sëñ Abdou da ngay sunu wéttal ñaari yoon ci diine ji ci wax ji ci fàttali gi ak jëf ji nga xam ne yaa ngi koy jëf ci mboolem kër Serigne Touba yépp ñu xam ko ndaxte sama classe gi bari na ñu la ciy topp lool ci Facebook bi ak ci YouTube bi gis nañ liggéey bi ba ci dëkki àll yi nga xam ne aw yoon amu fa ay kër amu fa daanaka gis nañ ne say tànk yegg na fépp kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm di wax ne it lii du hasard ndax ni ma koy yàgg a waxe waxtu wu ne bu fekkoon ne dangaa yem ci sëriñ Xaadim Awa Ba rekk doon na doy sëkk nga mat yilimaan mat imaam mat boroomub xam-xam mat boroomub dégg mat lépp li nga doon waaye loolu lépp daa am loo xam ne daa xorom cin li muy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak sëriñ Abdou Khadir Mbàkke jikko ji nga xam ne moom nga yor ba tax ñu ànd ak yow yal na ko yàlla saxal ci yow te bu mu ko jële ci yow sag maasa ngi fi sëñ Maamun wax na ko léegi sëñ Maamun wax na ko léegi ndax am na loo xam ne boo ko woote woon it ñu wuy si la ca waaye loola ñoru la nañ xoolaay itam jataay bi li nga xam ne nii ca loola lañ doon dox ca Préalpino ba léegi booba ñu ci baree bari ci gone yi seeni at yu néew la booba it say at bariwut te booba réew mi neex na ndax lépp a ngi fi woon waaye nga xëy wan lépp gannaaw jublu Serigne Touba jublu liggéeyu Serigne Touba kon yal na yàlla dëgëral sab taxawaay di sant it nag Serigne Fallou Mbàkke mii yal na fi yàgg lool te wér Mbàkke mu des gor jiite nu nekk ak nun ànd ak nun ci ni mu war a ànd ak nun ñëpp sëñ Afey sama maam doyoon na sëkk bu ca yemoon mu doy waaye teewut la muy bokk foofa dafa am leneen lum ko booleel ci biir liggéey bii ci biir kër yi ak liggéeyu Serigne Touba bi ak xamal nit ñi ak jàngal nit ñi ak daggi nit ñi kon moom itam na nga ko ñaanal yal na yàlla yàggal taxawaayam Serigne Maam Cheikh Anta ñoo ngi lay siyaar waa kër sëñ Baara ñu ngi lay siyaar ndax damay wax ni ku xam na Serigne Baara demeek Cheikh Mouhamadou Mourtala ak la ñu bokk kon boo duggee ci biir mbooloo yow itam war nañoo tudd saw tur ndax jëmmi ki nga xam ne nii bu kër gi taxawee tey jii muy Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbàkke lu ñu fi am tey yàlla ak moom a tax waaye ndokk yàlla bi nga xamee ne sëñ Assis la taxoon Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbàkke samp kër gi yéen a ngi koy dundal na la wóor ne mbooreem sëñ Baara mii seen xol sedd na ci yow guy
ndax ñu baree bari fañ jóge sori na, ñenn ñi Pisa lañ jóge, ñenn ñi Lecco lañ jóge, ñenn ñi Verona lañ jóge, am na ci ñuy jóge Milan. waaye dañ ne bés bii xalaatuñoo dikk ci bés bi am ñuy dem te dikku ñu siyaaree sag yow. mu am itam lu nu ci jig bu baax a baax, ndax lu tax nun waxtu wuñ la siyaaree ren bu déwénee ñu yokk ba yëg ko, kon loola na nga nu ca ñaanal ba mu gën a dolli ko bu baax. jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndalit muy soxna Kiné Xuma ak soxna Ndey Gisee, ñeneen ñi dañoo wuute, waaye nag seen xel yépp ak seen xol yi yépp a ngi fii. fi may tëje nag nga ñaanal nu ci liggéey bii nga xam ne moom la nu Seex Mamadu Murtala Mbàkke bàyyil, li ñu ci yéene lépp ci liggéey bi ñu man ko ba am ci lu kawe sun njort. xam nañ ne it liggéey bi sa loxo ngi ci, waaye gën cee dugalaat sa loxo, jàllaleel nu message yi, ndax comme sa kàddu joti na fu ne, kon jàllaleel nu message yi. beneen bi ci des mooy gone yii nga xam ne dañoo nekk ci réew mi te nun mag fekk gane si nanu, ndax mag dikk na ci nun, bu ci yàlla àndee ca nañu ko bëgge mën naa am léegi ñu wëlbatiku delluwaat Sénégal. gone yii nga xam ne nag ñoo fiy des war a yor liggéeyu Serigne Touba bii, ñuy sàkku nga ñaanal leen ba bu leen saytaane man, bu leen saytaane bëmëx, bu leen saytaane jiital, ñu sax ci liggéeyub Serigne Touba, nóor ci liggéeyub Serigne Touba, dee ci liggéeyub Serigne Touba, dund ci liggéeyub Serigne Touba. kon sëñ bi yal na yàlla yàggal sa taxawaay, yal na yàlla guddal sa fan, yàlla na la yàlla sàng mbalaanum sutura, yàlla nanu yàlla dimbali ci àdduna bañ naan nan seeti mag ma nga xam ne ca Kébémer la tàmbalee woon, nun ñépp nañ dem di ko seeti. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ baa ngi nuyoo waa daayira Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. sëñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax ci lu baree bari, di jotal ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di leen nuyu ci turam, di leen sant bu baax, di rafetlu lool seen taxawaay ci màggalu Mbàkke Kajoor gi jàll. sëñ bi nee na si ab seenub liggéey agsi na ci moom, rafetlu na ko lool bu baax. mu leen di sant ci tànk yi ngeen dox ba agsi fii, muy tànki kóllëre, di tànki taalibe, di tànki mbokk. mu ni ñëw gi ngeen ñëw nii nee na neex na leen lool, neex na ko lool moom sëñ bi, ndax immigration moom jihaat la, ndax ki bàyyi njabootam, bàyyi léppam te yor jikkoy picc. mu ni ndax boroom xam-xam ba dafa wax ni mi ngi roy ci picc, jikko yoo xam ne jikko yu am solo ci immigration. ndax picc day teel a tëdd, teel a yeewu, fu njariñ am mu dem jëli ko, te ba pare kenn mënu koo bett ndax moom foo ko fekk waaj na ba pare. nee na foo yëkkate sa loxo rek picc naaw. mu ni bokk na ci jikko yi nga xam ne immigré war na koo am. ab jullit nag moom, ab jullit moom jikkoy picc jooyu day farata ci moom. ndax ruugoo xam ne dañ koo roof ci nit ki rek te waxtu wu ne mën nañ koo rocci. mu ni fu mu toll rek mën nañ koo rocci. kooku daa war a foogu fu mu toll. noonu picc di foogoo nga xam ni kenn mënu koo bett. ab jullit
ab jullit noonu la war a foogoo ci sori lu bon ci sori lu bon ba faatu bu koy dikkal ba faatu bu koy dikkal fekk lu bon sori na ko lool fekk lu bon sori na ko lool nit ki lu mu bañ a faatoo ndax nit ki lu mu bañ a faatoo bu mu ca nekk bu mu ca nekk ndax saa yi ñëw day bett ndax saa yi ñëw day bette kon nag jikko yooyu ma wax jikko yooyu mu wax nañ ko roy bu baax a baax nañ ko rey bu baax te góorgóorlu ci ndax teel a jóg gi ndax teel a jóg gi waxtu woowu mooy waxtu wi suñu borom di nangu ñaan mooy waxtu woowu mooy waxtu wi suñ borom di nangu ñaan muy teel a jóg waaw kon nag loolu lépp a ngi ci biir daal lépp a ngi ci biir kon loolu ma leen dëxañal ci jikkoy picc daal lépp a ngi ci biir mu ni lim lu ñu doxañal ci jikkoy picc lépp a ngi ci biir kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax mi ngi ñuy sant bu baax a baax jéem a waaj léegi tey ñu tàmbali waxtaan bi di jéem a waaj tàmbali waxtaan wi di leen sant ñun itam waa kër sëñ Baara yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ñun waa Jawartulaa ndax fu ngeen toll yéen a ngi ñuy soññ ci daayira bi ak liggéey bi ñuy liggéey sëñ Abdou Aziz loolu dañ koy seede fii ci kanamu sëñ bi ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di ñaan yàlla ak sëñ Baara ngeen am ngërëmul sëñ Baara ci ni ngeen ko bëggee ci barke sëñ Touba ak Cheikh Aïssa jigéen ñi soxna Loota Mbàkke jigéen ñi mu ni soxna Loota Mbàkke ak soxna Kiné Xuma mi ngi leen di jox nuyoo bi ngeen jàllale ko ci mboolem soxna yi ci daayira Maam Jaara yi fi nekk yépp ak daayira soxna Aminata Lo bi daayira sëñ Baara bi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di sant di leen gërëm tàllal leen loxo yi sëñ Aziz sama may sunu mbër baare sang baay Madu Lamin baare sëñ Aziz sama may sunu mbër baare saxaaya sang baay Madu Lamin baare sëñ Aziz sama may sunu mbër baare saxaaya yow lanu yaakaar fii yow lanu yaakaar fee yow lanu yaakaar abadan baay saxaaya